xamee njëriñ lay doon loo xam ne day raxas sa xol loolu moo tax borom xam-xam yi ne képp koo xam ne teewal nga guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga wàcc say nelaw déglu ñu doon jàng wala ñuy waxtaane mbiram mel nga ne ku ànd ku bokk sa ña xare woon Badar mel nga ne ku fekke Xunayn mel nga ne ku fekke Uhud mel nga ne ku fekke xare yooyu mu xare woon yëpp xare yooyu xam ngeen lu tiis a tiis la daanu si bëgg a dugg léegi ci waxtaane ko bu nu tàmbalee waxtaane sallallahu taala alayhi wa sallam kon nee ñu képp koo xam ne kii guddi gii fan nga am ndox ñi doon jàng wala ñi doon nettali li ñu doon jàng fu ñu ko tax li ku naan ca ndox ma su borom bi dana musal ci pexam seytaan dina defal mu rafet képp koo xam ne benn gërëm yëkkati nga ko def ci gàmmu yow mel nga ne ku teewe xare yooyu te yow muy xayaam bu ñuy fay jaam ñi liggéeyoon da nga bokk si ñu si gën a ëpp cër sallallahu alayhi wa sallam daañu nekk